asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jaamu ci Sen Sport 221 ki nga xamante ni moom la ñuy wax Landing Badji nekk gardien bu AS Pikine ak sax bokk ci li nga xamante ne mooy équipe nationale locale bi mu nekk xale bu xarañ mën a jàpp lool kii di xibaar dañoo biral ni kat jamono yi ñi nga xamante ni ñoo di Al Hilal bu Soudan ñoom dañ koo bëgg Al Hilal bu Soudan nag mooy équipe bi nga xam ne ñu signé bu yàggul rek ki nga xamante ne mooy Lamine Diadio from Casa Sport ñoom dañu bëgg signé ki nga xamante ne mooy Landing Badji waaye nag moom dafa dal di dégg nga rejeté li nga xamante ne mooy seen offre bëggul dem foofu nga xamante ni mooy ci Soudan. voilà moom ki nga xamante ne mooy Landing Badji amaan na day xaar beneen opportunité ngir war a mën a dem fële nga xamante ne mooy ci Europe ndax kat gis nañu ne am na talent war na mën a def lu bari bu fekkente ne am na chance ngir génn dem ci bitim réew. kon Al Hilal googu nga xam ne ñoom def nañu pexe ba jënd ki nga xamante ni mooy Lamine Diadio nekkoon joueur Casa Sport fi mu ne ni ñu ngi ba léegi ni ñu ngi ciy topp li nga xamante ne mooy doomu Sénégal yi ndax gis nañu ne kat ligue sénégalaise bi dafa am li nga xamante ne mooy jeune talent yu xarañ yoo xam ne ñoo ngi fii te ñoom équipe lañu boo xam ne xëy na gis nañu ne am nañu xaalis seen salaire baax na moo taxit ñu ngi topp suñu boy ngir bëgg leen signé waaye jot nañu ci Lamine Diadio waaye Landing Badji moom dafa féel ndax moom dafa daldi rejeté li nga xamante ne mooy seen offre buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly l'international sénégalais nekk fële ci Real Betis moom dafa dal di am li nga xamante ne mooy blessure moo tax sax du bokk ci match boo xam ne ñii di Real Betis war nañ ko jouer ci lundi bi mu nekk seen njëlbéeni jongante voilà seen digganteeg Elche bu 19h30 jotee ñoom Real Betis dañu war a jouer li nga xamante ni nag moo waral ba kii di Youssouf Sabaly du bokk ci match boobu mooy blessure boo xam ne am na ko ki nga xamante ne mooy Manuel Pellegrini nekk entraîneur bu Real Betis moo dal di confirmer information boobule ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly dina wuute li nga xamante ne mooy ubbite gi voilà kon ñu xaar ba xam beneen semaine bii di ñëw ndax dina fekk mu pare ak lu mën a xew bii moom du ci bokk ndax nee nañu de ñetti fan ci ginnaaw demul ca tàggatu ya ndax li nga xamante ne mooy gaañu-gaañu boo xam ne nee nañu am na ko looloo waral ba mu wuutee li nga xamante ne mooy entraînement yooyu la kon parewul ngir bokk ci match bi la ñu koy ñaanal mu dellu si waat balaa beneen semaine ndax bu leen fàttale Youssouf Sabaly ni ki daaw tëdd na ay weer doon ko faju ndax gaañu-gaañu bu mu amoon ci pré-saison yi kon ubbiteel saison moom mën nañu wax ne amagul ko foofu la nga xamante ne mooy ci Real Betis toujours da koy wute voilà bii nag jàpp nañ ne xëy na lu grave trop ñu séntu ne amaan na balaa semaine boog dana dellu si beneen joueur boo xamante ni moom itam gis nañu ne amul chance trop wala bariwul mooy kii di Abdallah Sima bi nga xam ne daaw jékk moo ngi doon toj Europa League bi ba tax ñii de Brighton jëndoon ko ni ki daaw moom nag blessure yi nga xamante ne ñoo ko doon sonal ni ki daaw ci saison ren ji tàmbaliwaat na gannaaw bi ñu ko ablee fële ca Angers ca France moom wuute woon na li nga xamante ne mooy premier match bi waaye wuute waat li nga xamante ne mooy second match bi nga xam ne war na ñu ngi koo am tey ji ci dimanche ji ñoom waa Angers voilà ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima nee na dafa am moom it ab gaañu-gaañu boo xam ne dina ko jël ab ay semaine la ñuy wax yoo xam ne dana ko toog di ko faju gannaaw boo xamante ne nee nañu dafa am gaañu-gaañu moom itam voilà ñu xaar ba xam moom itam ay mbiram fu mu mujj gannaaw loolu nag dinañuy wax ci bitim réew ki nga xamante ni nag mooy Pierre-Emerick Aubameyang kayit xibaar dañoo biral ne Chelsea Football Club def nañu offre bu toll ci 14 millions d'euros maanaam fukk ak ñeent ci ay millions waaye Barcelone dañu ko rejeté ndax dañoo xeeb loolu le nee nañu daal ñoom li ñuy laaj lu mu néew 20 millions d'euros moom du ko yées ngeen ñu bàyyi kii di Aubameyang lii nag day wone ne rek kii di Aubameyang kon dina dem ndax Barça comme ubbeeku nañu ngir jaay ko di xaar 20 millions d'euros xamaa amaat na 14 ak 20 millions d'euros moom soreewul gaa yi jot nañu ne déggoo dina am seen diggante balaa yàgg voilà loolu daal mooy li nga xam ne moo xew Barcelone dañoo delloo 14 millions d'euros yi nga xam ne Chelsea moom lañ bëggoon teg ci taabal ji waaye di laaj lu toll ci 20 millions d'euros nee nañu lu mu néew daal 20 millions moom du ko yées buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Barcelone googu tey ji dañoo fës ci kayiti xibaar yi jamono yi ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez nee nañu de moom fi mu ne nii li nga xamante ne mooy entraîneur ya fa mujjee jaar moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a bon jaar ci match yi nga xam ne sonn na koo jouer ak Barcelone ndax nee nañu de moom Xavi Hernandez 38 match la daal di tàggat ñii di Barcelone waaye 20 victoire la ci daal di am maanaam ñaar fukki jongante la am ci 38 jongante yoo xam ne ju daal ni koy tàggat ñii di waa Barcelone loolu nag bu ñuy xool mel na ni genn wàll ci ay match yi mu joué la daal di gagné nee nañu de bu ñuy xool ki nga xamante ne mooy Ronald Koeman moom moo ko gën a baax la jaar Quique Setién moo ko gën a baax la jaar ak kii di Valverde ndax bu ñuy xool nee nañu kii di Xavi Hernandez li nga xamante ne mooy jongante yi mu tàggat Barcelone suñu koy xeema mu ngi ci gagné lu toll ci 52% maanaam genn wàll gi parce que moom la gagné bu dee Valverde moom moo ci gën a baax jaar si ñetti coach yi fa mujjee jaar ndax moom gannaaw balaa ñu koy dàq gagné lu toll ci 66% jàpp 67% ci ay match yoo xam ne gagné na ko waaye dañ koo dàqoon Quique Setién 64% ci ay matcham gagné woon na ko waaye dañoo mujjoon dàq ko Koeman nag mi ñu jàppoon ne xëy na moo gën a bon ci jaar-jaaram foofu la ca Barcelone moom 58% ci ay matcham gagné woon na ko te nee nañu moo gën le fuuf Xavi mi nga xam ne moo ngi fa mbaa Xavi mi moom it duñ ko dàq ak lu mën a xew daal li nga xam ne jot na ko wane moom ci li weesu gaayee ko rawagum fuuf ndax li ñu defagum ci résultat nee nañu moo tane li nga xam ne Xavi mu ngi koy wane ci jamono yi ñu xaar ba xam ndax mbir mi dina soppeeku wala bokk day jaar fi ay muram mujjee jaar Xavi moom de yëkkati na ay cadeau dal di koy jagleel ki nga xamante ni mooy Rafinha nekk joueur FC Barcelone
Xavi nag dafa nekk koo xam ne dafa bëgg lool ci booy bi ndax nee na ki nga xamante ne mooy Rafinha xale la de bu mën a football nee na Rafinha ni mu ko gisee dafa wuutee ak joueur brésilien yëpp moom daal nee na dafa wuutee ak ñoom ndax li tax mu wuutee ak ñoom nee na mooy kii di Rafinha nee na day téye ballon di def ay dribble ak i contrôle comme ki nga xamante ni mooy Neymar waaye li nga xam ne xëy na mu leen wuuteele mooy dafay dóorkat la boo xam ne dafa mën a dóor comme Rivaldo moom loolu la wax maanaam daal mu ne bu dee ay dóor moom niroo na ci kii di Rivaldo ni muy dribbler nag dafa mel ni comme Neymar moo tax mu ne dafa wuutee ak yeneen joueur brésilien yi comme daal dafa gis ne daal xëy na moom moo leen gën a complet comme li nga xam ne noonu la ko jàngate moom Xavi Hernandez muy wane ne rek moom xëy na bég na ci ki nga xamante ni mooy Rafinha bile. Manchester United tey jii dee duñu noppalu gannaaw boo xamante ne bisu tey bii nee nañu dañ daan noppalu buñ jógee ci match waaye kii di Erik ten Hag daf leen ne tey amul bër de ñëpp nañ ñëw entraîné si ndax trop tàng gi nga xam ne dal na leen ni ki démb nee nañu mënuñoo dem mukk tëdd seen kër yi na ñëpp génn ñëw entraîné waajal li nga xamante mooy match yi di ñëw fi nu ni daal amul relax dañuy continuer liggéey ngir waajal yeneen jongante yi ñëw ci seen kanam moo tax tey ji joueur yëpp dinañu dem dégg nga maam entraîné ji au lieu que ñuy tëdd seen kër yi ngir war a noppalu comme nañu ko daan defee ndax fi mu ne nii jot amul ndax li nga xam ne moo nekk ci seen kanam di leen xaar dafa nekk yoo xamante ni foofu ñu rectifier daal mbir mi ci nu mu gën a gaawee balaa muy dégg nga maam gën a sori. ki nga xamante ni moom ancien joueur bu Barcelone la te nekk fële ci Real Betis muy Marc Bartra nekk défenseur bu xereñ moom kii di xibaar dañoo biral na day dem fële ci Turquie ci club bi Trabzonspor ñooy signé ki nga xamante ni mooy Marc Bartra moo taxit ki nga xamante ni mooy Manuel Pellegrini mooy entraîneur bu Real Betis moom daal dinay confirmer ci ne ki nga xamante ni mooy Marc Bartra daal joueur la boo xam ne moom nee na ñoom waxtaan nañu ak moom waaye daal dafa jël décision ngir dem ndax kat ñi di Trabzonspor dañ koo bëgg te moom fi mu ne nii li nga xamante ni mooy transfert boobule xëy na yitteel na ko day dem voilà loolu la ki nga xamante mooy Pellegrini daal di confirmer kon li leer mooy Bartra boobu nga xamante ni gisoon nañu ne saison yi weesu doon na def jaloore ak Real Betis day dem ci Turquie ak club boobu di Trabzonspor bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi voilà gars yi loolu la fi rusandoon ci tënkum xibaar continuer leen di suivre c'est le Sport 221 the best sport news channel.